nuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul yëgle kaay gi naan man lu xew àllaa ku bër coowul kër yi nga xamante ne mi ngi am di am ak amaat ci réew mi askan sunu gaal ci biir kër yi nanu ci wax yëgle kaay gi naan man moom kay fi mu toll ni tembe kër yu bari coow laa nga ni fa combay boroom kër ga di xool ni pat ak moom te du yoon ndax boo absenté musiba mbaaba kumba dëgg mën na ci am yëgle kaay gi naan man boroom kër gi day daa absenté waa ji nga xamante ni moo di ab jarbaatam def soxnaam lu yéeme te doy waar yëgle kaay gi ne waaw néeg bi ci jëm boppam laa la wax génn ko nga joxe ko jox ko ñi nga xamante ni ay gan lañu ci génn guddi dong képp rek waa ji daal di lànk te ndijaay jàk ko sant yëgle kaay gi ne naka la ko def ndijaay jël daal di ko won ginnaaw yëgle kaay gi ne ca guddi ga yëgle kaay gi naan man mu daal di tiim ki nga xamante ni moo di jabar ji nga xamante ni moo di jabari ndijaayam di dóor di wulli di dugaliku te ndaw si ci jëm boppam daa nekk en état de grossesse ubbil yéene kaay bi maanaam dafa ëmb coow lu ni mel riir ga mu riir rek mitti ga mu mittee tax ñuy fii daal di àgg fa mbaxana doone benn ay waay booy li nga def xamoo ko moom waaj def jee jile dafa jàpp jabari ndijaay ji ci jëm boppam moo ko def loo mi la mbir nu dem wax ci leneen meneen mbir ca géej waay yëgle kaay gi naan man la fa xew a yéemate doy waar benn élève boo xamante CM1 lay def ci jëm boppam lañ ne moo ëmb yëgle kaay gi naan man ab rapport nag lañu ko jiñ ak informaticien ay waay yéen lu ngeen am ci élève bu ndaw di xale bi lee nga xamante ni CM1 dong lay def waa lii duñu ci wax ca njaayeen mbël mbaam sëf ci jëmi boppam lañu fa nemmeeku yëgle kaay gi naan man nu rindi ko yóbbu la nga xamante ni moo di ndawal ga ba fa bopp ak tànkee lii duñu ci wax mbir mi ci jëm boppam mi ngi xew niki samedi gi ñu génn yëgle kaay gi naan man muy taw ku ne di falax xeexa daw di wuti foor seeloo yëgle kaay gi naan man ñoom ñu ne dañuy lijjanti aw mbaam rindi mën a jël la nga xamante ni moo di ndawal la yóbbu waa lii duñu ci wax ca njaayeen mbëlëb la xewee ca commune mbëlëb département bu Mbirkilaan fii la mbir mi xewee xam nga ni Mbirkilaan moom fa la mbaam bu joo mbaam kay ku ko bëgg Mbirkilaan la yombe yëgle kaay gi ne waaw ñii nag moom danoo faat mbaam mi ba noppi yóbbu yarab po wàcc fi li nga xamante ni moom moo di ndawal ga ak bopp ya lii duñu ci wax ñaari mbaam la ñu rindi ëpplo l'observateur yëgle kaay ne sénégalais yi nga xamante ni ñoo nga ca Turquie laa la wax dañ leen a def ni mbaam fonku nu leen ëpplo lii métti na te doy waar yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëm bopp laa la wax ci jafe-jafe ak tartar ak lu métti dëgg la ñuy dund bil yéene kaay ci calvaire la ñu nekk de yëgle kaay gi naan man moom kay ñoom ña ngay yuuxu naan wuy au secours ñu dëkk leen a contrôler ka rafule expulsion maanaam di leen génnee ka dàq ka def lu ne yëgle kaay gi naan man Fatou Fall la ko xamle moom ma nga xamante ne moom moo di présidente des femmes sénégalaises yi nga xamante ne ña nga fekk baax ca Turquie politique migratoire impitoyable yëgle kaay gi naan man moom kay waa Turquie fi mu toll nii tembe la ñuy dund sénégalais ya fa ne mitti na lool tar ci ñoom lii nanu ci wax jot na sënkam kay ñu def ci ay tegtal ak jàmm moo wax ci mbir mi lee Cheikh Diba ministre des finances wax na ci de wax na ci mbirum bor yi yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddoom te naan kaay ma xamal leen bor yi nii ngawtee laa la wax naan Sénégal da koo am kee kaay leen na mani làmmañ mënta lekk moromam te ñorul mani 10 000 milliards yi ñuy ngawtee laa la wax naan bor la mani nekkul régime béy yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew ñoom ñoo ko leb du suñu responsabilité laa la wax Abdou Mbow ne nañu samp nag am ministre boo xamante ni laa la wax dara taxu koo jóg lu dul tee ay bor lijjanti ay bor chargé woo ay det ci wàllum Azer mi lee Thierno Alassane Sall nee nañ ci def aw commission d'enquête parlementaire mbir mi leer enquête yëgle kaay ne ña nga doon voté li nga xamante ne moo di loi de finance rectificative 2025 bi lee ma ne ko nga ne mu ne ma waaw kaay ma xamal la Cheikh Diba ci jëmi boppam moo député opposition bi ci jëmi boppam dañoo feraaye waay lu ëpp 10 000 milliards ci lu jëm ci wàllum bor ci ñaari at yi lee ñuy laaj nag ak kii la faute kan la régime bi fi teew la ak wala bi génn la Cheikh Diba nee régime bi génn lu jiin njaaga ñooy njaag ministre yi yëkkati ay kàddu naan ñun ne yi mbir mi yëm nañu jaaxal nañu ndax lu tolloo 15 milliards injecté nañ ko ci réewum askanu sunu gaal gi la ci situation Air Sénégal gi yëgle kaay gi naan man ci diggante avril ci jamono ji ñu ne kon Air Sénégal naka la mën a amee jafe-jafe lii jara laajte le quotidien yëgle kaay ne Aïssata Tall Sall yëkkati ay kàddu naan leen yéen da ngeen a am problème ak li nga xamante ni moo di chiffre yi ci jëmi boppam Walf Fadjri quotidien yëgle kaay moom samp aw laajam di laaj ma ne ko lan la mu ni ma mbind mu xonq curu laa koy bindee ndax ngeen man koo gis ma ne ko luy laaj bi mu naan ma où va le Sénégal fu réew mi jëm lii jara li jën Cheikh Diba may ministre des finances naan 10 000 milliards yi lée yi naan bor la laa la wax du sunu responsabilité ñun gouvernement gu yees gi lée solo yëgle kaay naan ko wàllu ci pexe nag Cheikh Diba mu yëkkati ay kàddoom naan situation bi critiqueul de mën nañ koo gérer ñun ma ne ko nga ne mu ne ma yëkkati nañ 13 milliards ngir rek jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa bourse de sécurité familiale bi moom lañ ci bëgg a fay loolu baax na yor yëgle kaay ne ci jooju la jamono Ousmane Sonko yitteem jépp mooy réew mi askan sunu gaal ñoŋ jëm ca kanam tax muy dóor boppam fu ne ngir indi ci réew mi lee yor naan man kaay ma xamal la xanaa xamu ne Ousmane Sonko ci jëm boppam mission bu am solo bi lee nga xamante ni moom la amoon ca fa nga xamante ni moo di ca Chine dem bi mu dikkee ànd nëb sëri ca moom kay ñibbiseem gi neex na moom Ousmane Sonko njëriñ képp la ci réew mi askan sunu gaal ay tribune yëgle kaay jël kàddu ko jox ko ki nga xamante ni moo di Serigne
Saliou Gueye Moulane ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sàcc ay DG voleur dëgg ñii ñu ma ne ko lan la mu ne ma ay directeurs généraux yoo xamante ne ñi ngi ci gouvernement ak Ousmane Sonko gilée fi mu toll nii tembe ñi ngi tabax ay kër yoo xamante ni kër yi 100 millions la nga ni ma mu naan ma nañ arrêté nag ni ñuy amee te naan ma cour de contrôle bi ci jëm boppam dañ ko war a saisir Fadilou Keita yëkkati ay kàddoom naan ko si tuddal tur nu xam ñan ak ñan la xëy yi mboole seen ña nga xamante ne ñoo teewoon ca bisub Abdoulaye Diop Bichri ba yëgle kaay gi naan man 30 ans de carrière yi muy waxtaane Serigne Touba ñëpp a kontaan yëgle kaay gi naan man ndax Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmm teew ga nga xamante ne moom la fa teew lu ëpp ca mbooloo ma teew fa ngir bëggoon koo gis moom Serigne Abdou yëgle kaay gi ne naka la ne ubbi leen biteel yi ñëpp ubbi seeni biteel mu ñaanal leen ma ne kilifa yëpp di nekk aada ñëpp ubbi ba noppi nag jox leen di daje ni ki le 28 décembre ni leen bu boobaa moom ay biteel laa ki sondeel ca jaxaay de Abdoulaye Diop Bichri ne bég na ci parrain d'honneur bi le waaw ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay supporteru Siteu dinañ bég ci moom yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la boo watuwul combat ak Sa Thiès bi du am de wàllum de passe daal la ñuy wax naan boo watuwul Siteu mi moo ko nar a gàllankoor yëgle kaay gi naan man bu nu saytoo gis ni moom day doppewu combat ba du am ndax dees koy aj lu tolloog diirum ñaari at violation des règles antidopage réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus ne bu fekkente ni moo am dëgg-dëgg ñu saytu ko gis ko Siteu dinañ ko aj lu tolloog diirum ñaari at ay waay Siteu lu la dugal ci lii lée bi la combat naroon naa neex buñ ko annulé musiba mbaaba kumba dëgg dina am ama neex yëgle kaay gi ne daan na ñaabu ndaw ci li bu rëy bu amul benn werante yëgle kaay gi naan man aka yomb sax kay nag boo waree am ndam kay moom mbaa nga war a daanu cuune ngay doon boo waree am ndam danga koy am facilement si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf kon nag jërë ngeen jëf càkkin jëf mbokkee xarit yi dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak itam fi bitim réew fenk dañ leen fa rek daal leen di bëggee yéen ñëpp bàyyi wunu kenn yéen ñëpp lañu bëggee yéen ñëpp rek fu ngeen mën a nekk rek bëggee nañ leen bu baax a baax mbokk yi kenn umpalewul ni waa Tëngéej lañu ko mayoon ci bii nu génn léegi nag dañuy génnaat zone boobu waaxu wuti Mbuur waaw Mbuur géej daal leen koy may nag Mbuur nag tey revue de presse bi yéen a ko moom bëggee nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye kontaane leen ana waa Mbuur manifesté wu ma ne ko wanewu leen waa Mbuur wanewu leen ndaw siñ fi tuddoon fan yële ni dafa am jafe-jafe goitre xale bu jigéen ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi dara tëwul dogal na rek collecte bi nga xamante ne moom la ko Thiès Info doon defal collecte bu ni mel daal dinaa mat rek ba fi mu toll nii tembe alhamdulilah sant yàlla waaw kay macha allah ñu ciy jaajëfal équipe technique bi Thiès Info bi yëpp tarkal la xale bi dinañ ko opérer dinañ ko faj dina wér incha allah rabbi jàngiwaat ni ay moroomam ndax loolu mooy li nga xamante ne moo di aw yitteem bi nag mooy deuxième réussite bi nga xamante ne mbala sax mën nañu troisième réussite bi nga xamante ni Thiès Info am na ko ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Mamor mi amoon ay jafe-jafe tànk mbokk yi ci ginnaaw bi ki nga xamante ni moo di ab couple boo xamante ni couple ñaari way dencante la yu am plus de 80 ans naa ko wax ñoom ñaar nag di Sukkay ak Assane nekkoon ci ay jafe-jafe tabaski ba Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmm def ci ay jéego yu bari daf koy tem ca Mamor mbokk yi nag Assane moomu sax ak Sukkay ba néegee ni dañoo soxla fu nu dëkk Assane ak Sukkay dañoo soxla dëkk waaye képp ku leen mën a dimbali ndax couple la boo xamante ni yàgg nañ te amuñu doom amuñu rakk sa suñu fenn te ki leen luyee kër gi da leen di génne parce que dafa soxla këram donc ku leen mën a dimbali ci dëkkuwaay rek 78 la 453 48 86 ñu jokkoo ngeen jàppale leen 78 453 48 86 mi ngoog acca ñu jaajëfal bu baax a baax borom Tektal ak Jàmm maa ngi koy wax léegi Serigne Abdou Salam Sarr ca parrain d'honneur ba nga xamante ni moom la ko Abdoulaye Diop Bichri defal mu teew fa ak mbooloo ay bus waaw fukki biis kay mu yóbbu ko fa ndax danoon ko dinaa leen junni nit te loolee jëfe na ko ndax ba mu teewee baas ba fees tel la def mbooloo mu takku teew fa ñëpp mu ñaanal leen rek ci fajuk aajo gi nga xamante ne moom la ko Serigne Saliou defal donc mu ñaanal leen ci ñoom ñëpp itam gis ci seen bopp ndax 28 décembre da leen cee ñaanaloon lu bari ci Sénégal gis seen bopp mu joxaat leen di dajale 28 décembre ci cant gi muy amal di ko def foofee nga xamante ne également moo di ca Jaxaay 2 donc mu nekk lu am solo mbokk yi kon nag ñu jaajëfal leen bu baax a baax wax ni waa Mbour daal tey yii na moom revue de presse bi Mbour géej waaw lii la yàlla dogal kenn mënu ci dara tey daal Mbour géej laay bégee di leen tiitaroo di leen noosoo di leen toccomi ko loolu waa ji doon wax naan yow laay toccomi ko man tey waa Mbour géej laay toccomi ko waaw
Mbour géej daal yéen a moom revue de presse su tey bi kon nag doxal leen jaajëfal nañ leen yéen ñëpp jox leen seen wàccuwaay Mbour moom macha allah dañ maa bëgg te dañ may topp waaw kay acca kon gars yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm waaw acca ginnaaw teewlu gi ñuy teewlu xalaas maawaaru bi nan ko teewlu. yee xale bu jigéen buy daw di dugg ci néeg góor tante ku góor ki moo expliqué nee na xale bu góor bi yaayam dafa gaañu paa ba ca kër ga tamit gaañu ba ko ak maamam beneen keneen ku jigéen tantam je pense bien léegi nag dañuy teel a tëdd waaye bu nu tëddee xale bu jigéen bi daaw ñëw bu nu ko yónnee këriñ fajar gi mu jaar fa nu koy séq ñoom ñaar ba ëmb am ca ba 6 mois ak semaine daa mel ni loolu la wax kay léegi bi ci ëmb boobu amee ñu jàpp xale bu góor bi tëj ni daa violé lii lan wax nee na laaxaan si bu defuñu dara te xale bu jigéen bi nee nañ moo daan ñëw ca kër xale bu góor bi 20 ans la am léegi nag nan teewlu tànt ji yéen xëy na ngeen tane ma ci teewlu leen. rakk la ci yaayam waaw xale bi nag moom doom ji da daan ñëw suñu kër di fa fréquenté moom xale bu jigéen bi fekk na man sama mag bi gaañu feebar ma nekk ak moom Mbuur la bi ma nekkee ak moom dàq nañ xale bi ba sonn xale bi të ñu dàq sama yaay da ko doon dàq ba sonn xale bi bañ di fa ñëw këriñ sax buñ ko fa yónnee fajar day ñëw teg siwo bi ci buntu kër gi dugg ñu dàq ba sonn Mbuur dugg ci néegu Souleymane Faye ñu dàq ba sonn xale bi të ba ëmb am ci ñun nag yëguñu sax ëmb bi ndeke ëmb na ba am juróom-benn weer yu manqué semaine ñun dañoo toog rek ba ñu woo ma Dakar lañ ma woowee ne ma Souley moo am problème ma dem Mbuur fekk ñu tëj ko ma laajte affaire bi nu mu demee ñu ne ma doomu Faatu la ëmbal Faatu ne viol la yow indi ko fii nit ku ñu viol dina am juróom-benn weer yu manqué semaine xam nga foofu viol amu fa affaire bi nag boobu ba léegi am na at ndax tabaskeewu fi woon tabaski daaw xale bi tabaskeewu fi boobu ba léegi fu ne dugg nañ fa dara xale bi daal a ngi noonu rek ñun nag ñu bëgg rek ku ñu dimbali te yàlla tax 20 ans de laa jàpp waa. xale bu jigéen bi moom ñaata at la am. xale bu jigéen bi moom dëgg-dëgg xaw ma ay atam waaw xaw ma ay. moom moo doon ñëw ci néegu Souleymane. moo doon ñëw dàq nañ ba sonn maire bi dàq na ba bëgg a dee te suñu kër ñun dafa wéet parce que sama papa dafa gaañu yaayu xale bi gaañu sama tante fa des ak sama benn rakk bu jigéen man fii laa nekk Dakar waaw Souleymane Faye yaayam daa gaañu kër gi maire ba rek a fa ne balaa gee sax mu tëdd bu tëddee mu ñëw dugg te yenn saa yi tamit da koy gis dàq ko mais xale bi du moo të rek ba ëmb am ci bu ëmb amee nag moom ñëwul laaxaan si ñun daal tëj na ko rek lañ dégg gisuñu convocation gisuñu dara dañoo jékki saa rek ñu ne tëj nañ Souley Faye lii lañ ci am. mais xale bu jigéen bi bu mu ñëwee di fréquenter seen doom Souley Faye ndax jot ngeen a dem ci ay waajuram dex ko mu arrêté ay tànkam foofu wala mu ngi fay ñëw sax guddi wala. boobu jotuñu dem moom si ay waajuram ndax ñun xalaatuñu woon sax lii am ci man mii sax sama tante bu ko doon dàq dama naan ko tante ni ngay dàqee xale xaw ma woon ne sax doomu sama mag boobu la faatu parce que man fii laa ne nekkuma Mbuur sama tante ne ma bàyyi rek ma koy dàq parce que kii góor la kii jigéen la wax dëgg da ko doon dàq lu ne la daan wax pour xale bi téye tànkam waaw dañ doon génn ñëpp xam nañ loolu waa koñ ba Mbuur sax ñëpp xam nañ loolu waaw. d'après bi nga xam ne tëj nañ Souleymane ba baak léegi tollu ci 1 an ak ki nga xam ne moom moo ko tëjlu lan la wax exactement jot ngeen fa dem waxtaan ak moom wala. waaw bi mu amee doom bi mu ëmbee dañ daan yónnee ay ordonnance bu amee ordonnance da daan ñëw wax ñu ko bi mu amee doom tam ba mu ñu ko waxee dañoo xotti suñu ñaari xotti jënd suñu xar dem tuddi xale bi man mi maa jóge fii dem Mbuur tuddi xale bi waaw ñun daal li war ci moom yépp def nañ ko waaw. ndax xale bu jigéen bi moo wax que ne Souleymane def ko violé wala yaayam moo ko wax. mën na am doo xam affaire bi nu mu demee parce que si diggante moog yaayam la ñun xamuñu moog yaayam lan la ñu waxante ba tëj xale bi mais ñun war nañ ñu ne daal xale bi kenn violé wu ko da daan ñëw ci kër gi ba ëmb am waaw moo doon fekk si xale bu góor bi waaw lii moom leer na ma. yaayam bi gaañu sax da ko dàq ba sonn ndax waaw yaayu Souleymane Faye li mu ne ci feebar bi yépp mi ngi dàq xale bi billaahi lii la. moo tëwoon rek di ñëw waaw. mais yéen naka ngeen yëgee ne jàpp nañ seen doom jooju daal di koy jiñ viol. man maa toog ci buntu kër gi fii rek ñu am sama benn dëkkandoo bi nga xamante ne yaayu Souleymane Faye xaritam la moo ma woo ku ñuy wax Binta Waali ne ma caan loo mën ñëwal Mbuur léegi ma ne ko lu xew mu ne ma Souley moo am problème
ma ne ko problème mu lan mu ne ma ñëwal noonu laa def ñëw bi ma ñëwee ba ci kër gi ñu ne ma dañ ko jiiñ viol ma fekk leen police wu Mbour Diamaguène 2 la affaire bi ginnaaw raay Diamaguène 2 taxawagul waaw taxawagul déedéet amuñu avocat amuñu doole man maa fi nekk ak kii yaayam gaañu na amuñu doole bi waaw yaayam dafa gaañu ba déggoo bi mu gaañoo motul ay ñaar fukki fan rek mu tëjlu ko xam naa moom yaayam bi muy dund boobu sax fekk na xale bi ëmb ndax loo xamante ne bi mu koy tëjlu am na juróom-benn weer yu manqué semaine waaw ah ñun xamuñu affaire bi nu mu demee noonu ah moom xam nga boo ko laajee te ba ma ko laajee dana ma moom xamul woon ne xale bi dafa ëmb waaw lii la ma waxoon waaw man la affaire bi nu mu demee noonu mais xale bi daal tëddul lu yàgg xale bi wasin doom bu góor man nag bi ma fa kiiwee ba léegi dew ma fa ndax dama ëmboon man tamit bay door a am doom nii waaw fan yee daal laa fa dem sax bëggoon a visite ak Souleymane Faye mais sama doom bi yaram yi xaw a tàng ma dawaat ñibbisi waaw Souleymane Faye yaru na teey na duggul ci kenn waaye xam nga rek xale yu jigéen ñi bu ñu gisee ngay rab dañuy bëgg a jéem a dugganteeg yow te li gën a metti li ñu gën a metti gën ñoo sonal ba tax ñuy ñaan ndimbal Souleymane Faye dafa asma dafa ñaari fan ñett mu daanu ci prison bi ñu yóbbu hôpital asma bu bon la yor xale la xamul dara waxam sax bariwul koñ ba mu dëkk ñëpp a seede koo wax mu ne xale bi liñ ko jiiñ dara amu ci kii moo ko doon fekk si ñëpp waa Mbuur ñëpp xam nañ ne viol bi du dëgg waaw ñëpp xam nañ ko. tey yaayam génn àdduna ngeen taxawaayu yaay bi ngeen gisee seen doom di dund yenn jafe-jafe yi te mënalu leen koo jëlal avocat mënu leen def lu aussi loo xamante ni war na fa mën a génn tey naka ngeen koy dundee. metti rek am nañ lu ñu metti lool ndax bu ñu sañoon wax dëgg fa yàlla lii du am yaayam tolloon na ci ñun foo xamante ne tàng weeyam sax buy metti mu ne ma caan kaay wala mu ne joor sama mag bii kaay lii metti na trop heureusement lii bu fekkoon yaayam di dund sax xam naa ci lay jaare ndax bëggoon na doomam bëgg boo xam ne daal séentuwu ci woon lii waaw ah jàppuñu ko kay yaay ji bu fi newoon lii du ko jik sa caat génnul demul fenn waa nga jékki saa bañ ne tëj nañ ko ah doy na waar de doy na waar lool am lu ñu metti rek di ñaan ñëpp jàppale ñu dimbali ñu waaw ñu ngi ñaan daal ñi ñu ci ëpp pexe dimbali ñu ci ndax ñun xamuñu sax fu ñuy aw boobu ba léegi suñu lekk bariwul suñu naan bariwul ndax booy lekk ba sa xel dem ci sax dangay am lu la naqari ah xanaa ñu dimbale ñu rek te yàlla tax ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci ñu ngi ñaan dimbal waaw bu ñu mënee dimbali daal jëlal ñu avocat bu ko dimbali taxawal mu génn ah loolu rek lañ bëgg ndax ñun sonn nañ torop depuis boobu ba léegi yóbbu añ beeg fay cag-cag bu ko yóbbul añ ak wax dëgg fa yàlla metti na lool papaam mi ngi fi papaam it dooleem taxul mu bari waaw dooleem taxul mu bari géej lay dem tey géej gi neex suba géej gi du neex papaam am na ci lu ko naqari lool taxawaay na ci taxawaayu nit ak doomam waaye tamit moom it amul moyen. ñoo ko déggandoo ay gone yi léegi bu ñu yéeg daal doo leen gis waaye bu ne xalaw bu ñu xalawee ko ni bipp ci suuf ku ne am ci yoon tànk ba damm naag damm wut ak mu nga voilà lii ay waay booy dimbali leen seen waajur yi baax na kon nag avocat bi jaageen jëf bu subaak jàmm